Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbok julni mbok guru whatsapp soppe sayyidina sallallahu alaihi wasallam nogi leen di fatali nafle tou bakkar bi bayiko ci sayyidina al hasan salam mu dan ko soñni julni ngir ñukay def tup delu ci yalla nafle gi ñukay def samedi ci ngone bu se di dimas samedi ci ngone bo julle timis ba la nga julige digeenta bobu ci ngoy def nafle gi juroom ben rakkan lay doon rakkan bu ci nek fatiha ak juroom ñaari ikhlas ñett selmal lay doon da ngay julli ñaar selmal julli wat ñaar selmal julli wat ñaar selmal kon muy juroom ben rakka rakka bu ci nek fatiha nga ci def ben yoon ak juroom ñaari ikhlas muy huwallahu ahad masar ba jeex bu ci nek juroom ñaari yoon bo pare nga toftal ci astaghfirullah temi yoon bal wala lu ko upp nga ñaan yalla sun mom jéggal la néna képp ko am def nga ko na nga am yaqin ak yaakar gu mat sekk ci ne sun borom jéggal na la waye daana tamit tup ben la li ko def na la naxari nang ko yor ci fo tollu nga fasiyen duru del bu mukk daani tegine boy ko defate sun bob daal tek daan ñu gën metti ñu tegon nafi gang baye ko sina alhasan salam ki doon jotali kaddu sen mbokk adama salam ñaanal sun alhasan salam sun mom yok eleen tas ni barkem wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.